أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir mi ngi suñu mbir jotaluñu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Seexu Tijaan Sërif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Baay moo ko taggee ci tuxfatu at-tayyibul anfaasi nga xam ne mu ngi wax naan mahaani abil abbas maanaa abil abbas wala nga ne maanaa bàyyi kuy te mooy Cheikh Ahmad Tijaan Sërif radiyallahu anhu af na far na wala nga ne raafal na wala nga ne jeexal na almahaaniya samay maana Seexu Tijaan daal maanaa yi nga xamante taxawee na ko ay mbiram dégg nga maqaama bi nga xamante ne moom la taxawee far na samay mboolem mbir dégg nga far na samay mboolem dégg nga maqaama yi nga xamante ne moom laa amoon waaf naa te far na wala nga ne te raafal na wala nga ne te jeexal na mahaani sawqi yi maanaay mbëggeelam moom Seexu Tijaan Sërif radiyallahu anhu dégg nga mbëggeelu Seexu Tijaan mbëggeel bi mu am moom moo far sama mbëggeel dégg nga ba ma rek nekk koo xamante ne daal dégg nga dama lab ci moom dégg nga di bëggee mbëggeelam zalmaaniya yooyee la maana dégg nga mboolem samay maanaa daal dafa lab ci maanaay Seexu Tijaan dégg nga sama mbëggeel gi nga xamante ne moom laa sàkkoon ngir am ko dégg nga mbëggeel googu sax dafa lab ci mbëggeelu Seexu Tijaan far na mbëggeel googu dégg nga labal ma ci mbëggeelam mu ne abaa bañ na a sawqu mbëggeel gi ilaa an yëkkoon na lu dul ne dafa nekk mulaazimi di aju takku man mbëggeel googu ma bëgg Seexu Tijaan dégg nga bu ko bëggal sama bopp muy sama mbëggeel googu sax dafa bañ dégg nga ne Seexu Tijaan rek ci mbëggeelam ci lay aju dégg nga ndax ma am mbëggeel lu dul loolu rek man du ma mën a bëgg mbëggeel gi dafa dal di bañ watan na ba sax na wala nga ne ba dëgër na xataa surtout ba mujj na sax zakraana ba mujj naa sax zakraani di aji mandi saaxiyan di aji xuri dégg nga mu ne mbëggeel googu sax dem na ba far dëgër ba sax ci mbëggeel googu nga xam ne moom laa bëgg Seexu Tijaan ma far dal di ci mandi waaye ba ma ci mande itam ne dem naa sax boo xuri waaw dégg nga waxat xuus naa man bàyyi bëxëral xay bi géeju nëbboom wala ngeen ne géeju fàddoom fii bëxëri sëri yi ci géeju mbootam dégg nga bàyyi mu ne man xuus naa dégg nga ci géeju fàddoog Seexu Tijaan xuus naa itam ci géeju mbootam walam akku nekkuma waaniyan di aji doyadi bàyyi daal mu ne man nekkuma nekku doyadi de koo xamante ne damaa faible déedéet dégg nga mbëggeel rek moo ma gëlëmloo ba ma dal di xuus ci géeju Seexu Tijaan dégg nga ba dal rek seey ci moom ba man sax amatuma mbëggeel dégg nga waaye ci mbëggeel Seexu Tijaan rek man ci lay bëggee wala mutawaaniyan nekkuma tamit di aji yéex ila an ra'aytu jëm naa ba gis mu ne jëm naa ba gis naa al xutbu bi ahmad bi nga xamante ne dégg nga moo fi utu ahmad bàyyi mu ne xuus gi ma xuus ci géeju nëbbu Seexu Tijaan maanaam géeju fàddoom dégg nga te nekkuma ku doyadi nekkuma ku yéex mu ne loolu nag ci laa demee ba gis xutbu bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tijaan Sërif radiyallahu anhu dégg nga mi nga xamante ne moom mooy ahmad mi donn ahmad Seexu Tijaan ahmad la tudd dégg nga waaye bokk na ci turu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga moom itam ahmad te doo demee ca laaya ba loolu la ñu waxoon dégg nga yonent Yàlla Insa waxoon na ay ñoom ne leen ki may ut sama gannaaw du ñëwee ahmad lay tudd
dégg nga mu ne nag Ahmad bi nga xamante ne nag moom moo wuutu Ahmad Seexu Tijaan Sërif moo wuutu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne nag dégg nga dem naa ba gis xutbu boobu noonu bàyyi mu ne radiyallahu anhu wa qasra wujudul kawni ak njëndépp amuk nekk gi sayada dëgër na baaniya tabax bi wala nga ne aji tabaxam njëndee kawni gi dégg nga mooy dëkk àddina bi dëkk boobu nga xamante ne moom la Baay wax ne mooy Seexu Tijaan Sërif radiyallahu anhu mu ne dëgër na mu ne tabax biñ ko tabax dégg nga dafa dëgër këj dégg nga kon Seexu Tijaan Sërif radiyallahu anhu moom mooy jëmmi àddina bi moom mooy àddina bi ci boppam loolu la Baay wax muy gën a dëgëral wax jooju moom Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu mu ne xaqiqati sirril kawni dëgg-dëgg mboot nekk gi saani mu kawanin moo aji ñaareelu nekk gi dégg nga mbootab àddina bi nekk gi nga xamante moom lañ nekk muy àddina bii ñu nekk tey dégg nga mbootam mu ne mooy Seexu Tijaan Sërif radiyallahu anhu mi nga xamante ne mooy ñaareelu nekk gi nekk gu njëkk gi kan la mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ki ko ñaareel ci nekk googu mooy Seexu Tijaan Sërif radiyallahu anhu wa xaatimatu afraadi te moom mottali afraad yépp afraad yi wàllu yaa xeet la ci wàllu yàlla yi ndax wàllu yàlla yi dañoo bëri ay xeet afraad nag dégg nga benn kuréel ci kuréeli waru yàlla yi moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy cappaacol yi kenn la ñuy doon seen maqaam kenn du leen ci fekk si afraad yooyu nag dégg nga ñoom ñëpp doon na boole Cheikh Tidiane moom mooy seen sang dégg nga moom moo leen féete kaw fardan di aji wéet mu saamiya bay aji yëkkateku dégg nga Cheikh Tidiane ku wéet la ci maqaamam boobu noonu nga xam ne sut na mboolem afraad yi mooy seen kilifa mooy seen sang mooy seen imaam dégg nga moom moo yëkkateku ci seen kaw tim nañ ñoom ñëpp bàyyi mu ne te na wartu nit naa ko nag nit naa ko moom Cheikh Tidiane nit naa ko fii xadarati xudsiyati ci pays bu sell ba mu diiran muy aji windeelu wala nga ne muy aji wër saaqiya di aji wëgg wala nga ne di aji nandale li kaasaatil maarifi ci kaasu leer yi allahu akbar bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Sërif dama ko wër ci pays yàlla bi ci xadaratu ilahi xadaratu xudsi falaa ko wër ba gis ko teg ko bët xam ne kii mbooleen ku naan rek moom moo lay nandal ci kaasu leer yi dégg nga bàyyi mu ne la hamdiya wallahi gëñ naa ko ci sama dund haza seexu bii sëriñ daal xaynul wilayati mooy jëmi wilaya dégg nga mu ne gëñ naa ci sama dund ne Cheikh Tidiane Sërif radiyallahu anhu mooy jëmmi wilaya dégg nga wilaya du nekk ne am na jëmm jooju moom mooy Cheikh Tidiane Sërif radiyallahu anhu te fajara balee na nag min bahrin nubuwati ci géeju nubo saafiyan di aji sell bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Sërif radiyallahu anhu mu ngi génnee ci géeju nubuwa foofu la ballee nekk ku sell Cheikh Tidiane rek moom moo naanee ci géeju nubuwa génn nekk di waliyu ku dut moom amul kenn ku mës a àgg ci maqaama boobu noonu yaa ngi dégg lan moo ko mayoon loolu nag dégg nga ndax dafa dem ba jeexal géeju wilaayatu te du àgg ci géeju nubuwatu dégg nga muy naanee nag ci géeju nubuwatu di tuur di nandale ci wilaaya kooku mooy Cheikh Tidiane Sërif radiyallahu anhu bàyyi mu ne wa sama wara al aqli nekk na ci gannaaw xel nag maa la nga xamante ne law zakatu duma ko tuddoon yu riiqu def na tuur dimaa i sama deret man koo xam ne aqaalu dana njortu mawaliya di dégg aji méngóolu ak man bàyyi mu ne li cheikh maqaama bi nga xamante ne Cheikh Tidiane mu ngi ko làmboo duma ko doon wax nit ñi
day ëpp seen xel yi dégg nga ci ndax moom lépp loo wax ci moom rek dégg nga la nga bàyyi mu ëpp xel attanut maqaama Cheikhu Tijaan yi mu ne du ma waxoon nag li Cheikhu Tijaan nekk lu mu doon mu ne danañ tuur sama deret dégg nga danañ tuur sama deret te ña koy tuur itam samay ñoñ lay doon ñi ngi ànd ak man méngoo samay mbir ñoom ñoo koy tuur mu ne moom Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu faza seexu bii sëriñ daal sibtul Mustafa mooy sëtu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane Serif dégg nga doo toppee càllalam ay baayam ak i maamam dalay yóbbu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moo tax bi mu ñëwee ci yoon bi mu toppee yoonu tukkeem yi dafa dem ba dégg nga di wax ne ca abi samuun ba mu fa duggee xale ba fukki at ak ñett dem na sa bay sikki sàkk ndax moom sët yonent bi la wala déet dégg nga ci la ko yonent bi feeñ ji jaxratan naan ko anta wala di xaqan anta wala di xaqan anta wala di xaqaa sama doom nga dëgg sama doom nga dëgg sama doom nga dëgg moo tax bàyyi mu ne dégg nga Cheikh Tidiane moom daal sët yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam haynul Mustafa ba tey dégg nga mooy jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane mooy jëmm yonent bi ndax waarisi Muhammad yi la te képp ka nga doon nag yaay moom wa waarisi maahi te moo aji donn maahi ba tey tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mun na Cheikh Tidiane moo donn yonent bi ba tey dégg nga yonent boobu nga xamante ne mooy maahi mooy far mboolem bàkkaar yi bàyyi mu ne kaana nekkoon na maahiyaa di maahi min qablu njëkk maahi mii di maahi bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nekkoon na di maahi di far nekkoon na kii far bàkkaar yi dégg nga njëkk sax boobu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mii maahi nekk gud maahi allahu akbar xalimtu bàyyi mu ne xam naa bi anna allaha naka yàlla awlaahu méngale na ko xuttatan plan wala gën a rëdd dégg nga plan mooy ñiy defal kër yi ni ñuy tracé dëkkuwaay bi maanaam dëkkuwaay bi néeg yi fii de chambre yi di nekk dégg nga chambre parent chambre kii salle de bain yi salon yi nangam ni nga xamante ne noonu lañ koy rëddee dégg nga mu ne Cheikh Tidiane mu ne bàyyi mu ne yàlla méngale na Cheikh Tidiane dégg nga muy plan bàyyi mu ne te zaba dana rëng-rënge wala nga ne dana tëb xan xaa ci moom alxaarifuuna dégg nga ñi xam yàlla ñëpp waaw ñëpp ñi xam yàlla rek ñu ngi rëng-rënge ci moom tawaaniyaa di woy doy di dégg nga mboolem xaarif yi dañuy doye di rek ci kanami Cheikh Tidiane moom mooy seen sang mooy ki leen di tëbb di leen nandal mu ne moom Cheikh al Islam xalimtu xam naa ba tey bi anna laaha naka yàlla aw laahu méngale na ko moom Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu xutatan plan boo xamante ne wala nga ne rëdd boo xamante ne tu sakkitu def na noppaloo gaayam ya dégg nga moom Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu rëdd la boo xamante ne ci la gaayam yi di noppaloo mboolem wali yeeg mboolem taalibeem yépp ñu ngi noppaloo ci moom su xaaraan ci ay màndarga yoo xamante ne te fuutu dana faat almaaniya maanaa yi dégg nga wax ñu ngi noppalu ci moom ci ay màndarga yoo xamante ne Cheikh Tidiane làmboo na ko dégg nga wax faat na mboolem maanaa yi bàyyi mu ne la xabri gëñ naa ci sama dund gëñ naa ko ci sama dund wa xaqi cheikh yi ak sëriñ bii di Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu tak fii dana doy ishaaratu dégg nga ab junj rek dégg nga mu ne Cheikh Tidiane wax ci moom ci ay maanaam ci ay maqaam ci ay darajaam ci fu mu toll ci yàlla dana doy rek ma junj rek waaw dana doy rek ay junj du ma wax lépp damay junj rek fu askutu kon dinaa noppi man bàyyi xan haasa ci kii moom Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu walastu
nekkuma nag de mu waaniyaa di aji faible dégg nga wala nga ne di aji doyadi faible wu ma de doyadi wu ma de ñàkkuma itam lu ma wax ci Seexu Tijaan waaye damaa xam ne Seexu Tijaan pour jeexal maanaam yi ko muy làmboo maqaamaam yi ak darajaam yi pour nga jeexal ko loolu nit lottu na ci moo tax mu ne kon naa noppi ci ay mbiram tey junj rek bàyyi mu ne salaatu julli wala nga ne salaatu xéewal wa taslimu dégg nga ànd ak sëlmal wala nga ne ak ànd ak mucc alayhi yàlla nekk ci moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi qadrihi ci kem kàttanam moom yàlla subhanahu wa taala ma da dëhri yi diireb jamono maa axyaa fekk mu ngi dund alwara mindee famille dégg nga fekk mindee fi ñu ngi dund rek dégg nga salaatu wa taslimu yàlla nekk ci moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam wal maaniya dégg nga ak njënde yi kon nag ñu ngi yemani fii tey lépp lu ci juum yàlla nañu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yàlla na yiw ñeel ñu yàlla nañ oor ci jàmm wari ci jàmm élection yi nga xamante ne moom moo méngoo koor gi yàlla yàlla def ci wis ci ndox mu sedd bañ def seen campagne ci jàmm ba kenn bu mu ci loru ñu def élection ci jàmm kiy falu te kenn bu mu ci loru ñëpp nekk ci jàmm ak tawféex ak yëkkatiku waaye bu kenn sëgg Sénégal bu mu sëgg mukk na yëkkatiku ci mboolem réew yi ci démocratie ci mbaax ci teraanga dégg nga nim yëkkatikoo dégg nga ci ay góor yàlla yu ko dëkkee nim yëkkatikoo ci ay teraanga yi fi yàlla def nit ñi di ko fi jéggaani di ko jëriñoo yal na yàlla yëkkatee noonu Sénégal bi laa yow mi diini ma zalika alay basis wasalaamu aleykum wa rahmatullah